أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem kilifa diine yépp di ziyaare bu baax kilifa yu baax yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi di leen jox seen wàccuwaay di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne may nañu ba ñu ñëw fekke ci woote bii mu mel ni bi ñuy tàmbali nuyoo bi la Serigne Moustapha Mbacké agsi ci jataay bi kon noo ngi jël nuyoo kilifa yi njabootu Serigne Touba gi yépp teg ko ci loxob Cheikh Mamadul Moustapha Mbacké mi agsi léegi di ko ziyaare di ko ñaanal yàlla sunu boroom dolli ko fee yàggal te wéral ko ndax mel na ni ku miin jataay yu mel nii ci njaareem néew na jataay yuñ cay teew te du ko fekke loolu nag li muy tegtale mooy ak yëg li muy tegtale mënta nekk li muy tegtale it moo di ak yëg Sëñ Tuubaa kay bu ñu ko xasee tudd gën moom jarul dend la ci wet ga sax loolu it ak yëg rek lay tegtale ak jikko ju rafet kon sëriñ bi ñoo ngi jël nuyoo kilifa yépp di ko teg sa loxo di sant yàlla it bi ñuy war a tàmbali waxtaan wi te sante ngaak si kon alhamdulilahi dafay mel ni doy na sëkk ak istixaara ci lu nit di defal Serigne Touba di ko defal maam Cheikh Ibrahima Fall njabootu Cheikh Ibrahima Fall nekk fa njabootu Serigne Touba nekk fa loolu dana tegtale nungu jëf dana dalal am xelit nuyu it njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekk yépp di nuyu it Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moom la ñu doon jokkool ngir sunu teewaay ci bis bii suñu wóllëre bu ñu wax Serigne Mbacké Diop ne fële ca Espagne moom la xamanteel bi mu jaaree ci moom yëgal nu bis bi it li ma koy jëkk a sante mooy waxtu wi ni mu ko fonke ndax dama ne ko woon waxtu wii de bu fekkee danañ ma ca mën a jàppale danaa mën a ñëw ca jataay ba ndax dama diggewaat ak yeneen i bokk te yeneen i béréb yu wuute te di ñu fa xaar waaye alhamdulilahi ci waxtu wi niñ ko fonke wax na ko léegi jawrin Ngom bi muy wax xam nga am na loo xam ne day nuru sax pësif waaye day mel ni buñ ko seetantee ak yeddeel la mooy murit amul programme loolu moom lu ko gën di daanaka aw xas la rek ndax borom yëf yi moom ku ko dàqoon a programme dàq ko organisé wut muy Sëñ Tuubaa njaareem gii ñu nekk defe naa ku gëstu jaar-jaar yi sëñ bi Sëñ Tuubaa daawul dugg ci genn kees di yónneewaat ca ga ca des di am lu mu fay yittewoo maanaam kees gu mas a tabbi rek la muy war a yittewoo ci jataay booba yépp fa lay nekk bu génnee ca googeet gi mu demaat defe naa mën a organiser it moo tax yoon wi ni mu mel ak fi ni jamono soppi ko ak taxadiyaat inxaraafaat yi am ak yépp waaye fi ne lu coow li bari ci kaw rek lay yem mais fi mu toll lii support yi téye yoon wi dara mënu ko yëngal coow li nag mën naa bari ñi xamul sax mën nañu jaaxle waaye faw ñu xam ne sëñ bi da koo teg ci principe yu wóor
yoo xam ne dara mënu ko daj, dara mënu ko yëngal, ndax li ko laltaay moo di pas-pas akuk taalibe te mën a organiser tax kenn ku ne la Sëñ Tuubaa sedd doy na la sëkk, tey sàmm nga ko ba fa ko mag ña bàyyi woon bu doon benn yokk nañ ko. moo tax léegi-léegi sax sama gaay yi bu ma leen di raat du ma ne dañuy bëgg a dal ci kaw gaañ yi ba ne Sëñ Tuubaa de moom ci nangam la nekkoon, waaye ma wax ne xamuñu ne bu dee ci alkitaab bu sunna la Sëñ Tuubaa nekkoon, jëmmi sëñ bi lim tàmbali woon lu ci ëpp li ci des li ci ëpp ak njabootam ak ko yegaleen, muy taalibe yi ak njabootam gi. jenn jumaa la bàyyi woon fii ci Njaaréem bi muy dem àjjana 1927, Touba rek am na téeméeri jumaa ak ñeent fukk ak benn, kon xanaa bu lam nekkoon ci la ñii ne loolu wax la joo xam ne ñàkk a dégg sëñ bi la. Sëñ Tuubaa nag day yell ci ku ko gëstuwul xamoo ko nga di ca mandu bañ a attee yoon wi Gana Messere doo ko attee, maanaam benn waay ngay dajal ci mbedd mi rek mu def dara nga ne xoola murid yi wala xoola sëriñ si, fekk sëriñ si ñoo dàq liggéey ñëpp. wax naa ko toujours ma ne fi ne boo seetloo ci Sénégal même ñi ni tudde ay politiciens sëriñ si ñoo leen gën a joué ci développement réew mi, liñ sañ ci dëkk xool ko te bokkul ak nag toog falu fenn rek am kees di fayu ak di am ay budget nangam, déedéet. waaye ab àll bu ne bu dara néewut nga gor ko lu fay leer daanaka ay ndegment lay doon, nga dem ba àll ba doonub dëkk aw nit dafa defaroo, loolu koo ko bëggoon a sax ci yenn gaay yi ci taxawal ko mënu koo def ci ak dundam. te léegi ñaata dëkk ngay xool ci Sénégal yoo xam ne kilifa yee ko gor sanc ko def fa aw nit di leen yar di leen jàngal, te ku ne xam na ne ku miin doxinu yoon wi da nga gis ku jël doomam yóbbu ko ci daara wala mu ne ci béréb ba jóge fa doo fa yóbbu ceeb, doo fa yóbbu mbubb, doo fa yóbbu dara, des na ko dundal di ko faj di ko yor ba def ci moom lañ bëgg. kon bu fekkee ne ñoom seen taxawaay bàyyiwuñ ko xel dañuy jàpp ne ñi ne ci biti di wax duñ xam loolu. loolu it mooy waral bis yi ñuy def yu baax yi dara jër cee xeeb. tey jii man li ma jot a dégg sëñ Ahmadou Makhtar Ndiaye nga xam ne bi ma sëñ Cheikh Ndiaye wooyee wax ma ko, wax ma ki mu doon, nit ñi toujours dañuy analyser. ma ne ko yónnee ma lu ma ci déglu xool ko. li ko defit mooy wax dëgg yàlla bu fekkee boo waxee des na la dégg looy wax na nga ko jéem a xam, loolu lu ci am solo la. yii tax nga wax loo warul loo xamul yi koy waral yëpp suñu borom mën na la caa dimbale ba dara du ko ci jar, waaye toujours bu ñu la waxee jëmm day am loo ci jàngat. benn jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam daf la ci yéem bu fekkee xam nga dëgg-dëgg position bi sëriñ bi taxee woon ci mën a defar, waaye daf lay yéemaat ci nga gën a xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. daf lay gën a yéemaat it nga jàng ne Sëñ Tuubaa bi muy ñaari pouvoir yëpp ñëpp a séddu, pouvoir temporel ak spirituel yi. loolu lii li ma dégg Sëñ Ahmadou Makhtar jàngale na ko, te loolu defe naa buñ ko indee par leçon nit ki dégg da nga xam ne kon ndake kat mën a defar moom mooy li Sëñ Tuubaa def. Sëñ Tuubaa defarul doomi soxna yi rek, ndax nit daana jàng ba jeexali téere di dégg kiij ji xalima gi di bind di dégg dayaale malaayika yi, waaye du tee mu xëy boole ay téereem boole ab juddoom boole yépp ñëw na Sëñ Tuubaa jébbal naa la sama bopp. kon kooku ma nga woon ci yoonu yàlla. bu fekkoon ne sëñ bi nag eggul ci yàlla ci benn dayo bi ak man ci boroomam lenn li, kon ku mel noonu bu ñëwee ngir nga defar ko rek doy na sëkk ab lijjanti. waaye képp ku ma sa yendu ci keppaaram ak cër boo am ci yàlla boo yendoo ci keppaarub Sëriñ Tuubaa ab diggante bu néew xeeb nga sa bopp, réccu nga ci yëg ne doxoo woon wenn yoon, te loo leen gën a wëyit ngay gën a yëg yàlla ci moom. ñeneen ña ca des it ci Sëñ Tuubaa ngay gisee koo xam ne day fekk kuy lekk moyal ay dag di ko wër mu defar ko ba ñu doonoon ni dag di taalibe ca benn jataay ba di am. loolu mooy ak mën a defar. loolu la Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari di wax ne fa kam zalimin wal wasar anqada zahrahu fa lamma ataaka saara addan bila wasar fa kam muslimin misli bi jaahika jaahu min allahi xufraanun lahu jaada bi tuhri wa kam jaahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutia allahi fi l amri wan nahi. loolu mooy lan? mooy dane ko bari waa na ko bari bakkaar fees del. xam ngeen ne Sëñ Tuubaa nit sawara yay na ko ba tey mu ñëw jox ko boppam, mu gërëm ko ñaanal ko sàkkul ko mbaa yàlla. ko xam ca démb dara da nga ci xam loola. kon bari waa na ko bari bakkaar, waaye mu ne bari waa na koo xam ne it dafa mënoon a tooñ ba ak ndëngte ne ci ab xolam ba mu jeng lool, waaye ba mu ñëwee ci yow Sëriñ Tuubaa ba taxook yow defar nga ko ba waxuma moom mu laab waaye ku taxook moom laab. bari waa na ku réer koo xam ne jànguloon nga jubal ko jàngal ko yar ko ba boo ko fekkee muy pratiquer diineem
moo ki jàng ba jeexal doo ca xàmmee kan ci bu jëf yi rek action yi bu ñu ko dee def doo ca xam kan moo jàng ba jeexal. loolu kon mooy mën a defar gi Serigne Touba mën a defar ñi ñuy tuddee doomi wuur yi dafa am chance bu rëy bu ñu am ci Serigne Touba. lu tax defe naa ñuy gëstu histoire xam nañ ne li jëm côté 1886 bi muy sañ ci Touba jàpp 95 xam nañ ne yëngu bu rëy amoon na ci tubaab yi yenn niti nguur yi tubaab yi faagaagaloon nañ leen waaye xam nañ ne doomi wuur yi ñu ci ëpp dañoo ñëwoon jébbalu si Serigne Touba ñëw làqatu si moom. moo tax defe naa bokk na ci rapport yi Merlet doon lire en 1895 ci bisu jugement Serigne Touba boobu ñu ko àtte 5 septembre procès bi tàmbali 9h bokk na ci li ñu ko doon wax mooy jiiñ ko jaxase Jolof ak Saalum ak Waalo ndax doomi wuur yi ñëwoon ci moom. xam ngeen ne mois de mai la Damel Samba Laobé Penda jébbalu ci Serigne Touba 29 mars la sëñ bi dem Mbacké Bari mars avril mai Damel Samba Laobé Penda jébbalu ci moom mu doon sëriñam doy na ci li gën a accéléré diggante nasaraan bi ak Serigne Touba jébbalu ak Damel Samba Laobé Penda ndax am na leneen lu ñu ko jàppe woon ci ab complot wala meneen mbir waaye boo delluwaatoon tey ci mbindum Serigne Touba gis lim dénk Damel Samba Laobé Penda xam ne kenn mës la jàkkaarloog buur di ko dénk lu mel noonu nga xam ne lettre la boo xam ne yelloon na ci chaque cérémonie ñu jàng ko ci kanam ñi ni tudde ay wuur ñu xam ne Serigne Touba mës sa kapp-kappal kenn mës sa raay ginnaawu kenn dëgg gi muy wax kum mën a doon boo leen dajee moom la lay teg yoon moom lay teg mooy yoonu yàlla ba Damel Samba Laobé Penda ñëwee jébbalu ci moom ku ne xam na buur ba Jolof ak dooleem ak pouvoir yi mu dajale yépp sëñ bi ne ko maa ngi lay dénk lii ne ci say loxo tey àdduna ànd ak mbooloo xeex nit ba jox la ko bis dana ñëw àdduna àndaat ak mbooloo xeex la jox ko ci leneen la nga yor ci loxo yi ña dee jiitu la ci la nekkoon dimbale ci way ñàkk yi ak way tumuranke yi dimbale ci néew doole yi te moytu tooñ nag ndax man zalima nadima man jaara baara noonu la ko waxe daal dina ko nag àdduna bu la reeraandoo tey bis dana ñëw mu jooyloo la ndax lu ñu bari bégloo woon na leen waaye xas na leen jooyloo lii ma lay dénk boo ko jëfee yow lay sa njariñ sa mucc ngi ci boo ko jëfandikoo wut it kasaalika nda ko noonu lettre la bu yaatu bu fees del boo xam ne Damel Samba Laobé Penda la ko Sëñ Tuubaa dénkoon moom moomu bi mu jébbaloo ci sëñ bi loolu bokk na ci li tax mars avril mai juin mois de juillet xam nga leen ca la te leen defoon convocation bi ñu njëkk a yónnee ci AOF ci kilifa yi fi nekkoon lettre boobee tax na ba lettre bu Sëriñ Tuubaa ñëwut convocation bu njëkk bi ci mois de juillet Sëriñ Tuubaa jotul bataaxal ndax dañ ko nëbbu ngir bañ lettre bi ñëw ci Sëriñ Tuubaa loolu moo waral ca mois de août sëñ bi yónni maam Thierno bataaxalam boobee te def ca wax ju rëy yoo xam ne wax toujours ne murid yi ñu am teggin lañ fi ne suñ classe yëpp li ñuy pank am na lu duñ ko wax te am na ñu mi ngi ko xamoon di ko wax yoo demoon Nantes wala nga dem Bordeaux am na lettre yoo xam ne nii dañ koy collé am na lettre yoo xam ne waxtu yu ñu koy bind dañuy tere ko ci def bismillahi rahmaani rahim sëñ Tuubaa da ngay gis min abdillahi wa xadimi rasul buy jeexal wa salaamu ala man ittabi'al huda ca lam cay jàngale lan lay wax keroog bi mu yónnee dafa wax ne ko li nekk say loxo ci àdduna awma ci soxla li nga bëgg ci yàlla mënoo ci dara bul ma jàppee lu mooy jaam buy jaamu yàlla di ko jaare ci sunna sa rasulullah bul déglu workat yi ak fenkat yi ak rambaaj yi li nga soxla ci àdduna awma ci soxla li ma bëgg ci yàlla amoo ci baal naa ñi la wër daana wa salaamu ala man ittabi'al huda kon dëgër googu sëñ bi loolu dëgër kon mel na ni tey doomi wuur yi ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa ñëw jox ko seen bopp am na lu mu indi te loolu lu tàmbali bu yàgg la seen xol yi dafa am lu ci def xam ngeen ne jarbaatu Lat Joor ñëw na ci sëñ bi gis ko ci aw meloom ak ni mu toogee ak ni Sëñ Tuubaa mel rek mu tàppe ci biir xolam def ci moom jeexintalam ba mu delluwaatee dafa sàkku dellusiwaat ci sëriñ bi ngir lan lim seetlu ci moom nga xam ne ku ma sa jàkkaarloog moom rek te genn leeru yàlla nekk sa xol dana am loo yëkki sa diggante ak Sëriñ Tuubaa mën a defar googu nag du jeex tey jii ñaata nga mën a wax ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen fekk fañ nekk dimbali leen léegi la xatal bari rek damay wax ne léegi-léegi sax nga dégg koo xam ne ma yàlla jégal kilifa lay doon di dajji ci yoon wi di dëkkal nit ñi feneen loolu du njàmbaar ak njàmbaar mooy fexe ba ku dëng nga jubbanti mais wax ñëpp ko man ak contre ñëpp ko man Sëñ Tuubaa dafay fekkoon ñoo xam ne sawara da leen a yey ñu dugg ci xur woo xam ne dëpp leen jafe na Sëñ Tuubaa du dajji kenn
sëñ Tuubaa saa yoo déggee xalimaam tar ku weddi rasulullaay rek ci la ko jëme waaye ku wax ashhadu an laa ilaaha illallah anna muhammadu rasulullaah ku ne am na warama jum la jox waaye nee na ku weddi yàlla moom maa ak yow duñu masla bu dee ci sunna ngay dund it fi mu ci yegg ci dayoo la mu ca wax kenn bindagul lu egg ci moom egg ci ne képp koo xam ne li rasulullaah salaam indi gàntal nga ko araam na ci yow sa tàbbi àjjana loolu kon fa la dayoo boobu mën a yem bi mu ñëwee ñëpp dañoo ñëw wut si ko moom Serigne Touba kenn ku nekk mu defar la gis nga ni mu doon tërbiyaa mag ñi ni ñu wootee woon ci biir installation boobu mën nga cee gis sëñ Touba mooy fekk kun naan géer la baatub géer sëñ Touba di ko jëfloo jëfi ñeeño fekk kun naan ñeeño la sëñ bi jëfloo ko jëfi géer defe naa am na ci biir mbakke yi njaboot gi ñu sëñ Touba defarloo ay dàll defe naa sa maam sëñ Mouhamadul Mamoun Daaru Salaam bokkoon na ca ñooña sëñ Omar Diop defe naa bu ñu doon tudd dañuy wax leneen ca Mbakke sëñ Assane Diop doomam bindal na sëñ Touba ñeent fukki kaamil sëñ Massamba Diop Sam defe naa defal na sëñ bi jaafura kon sëñ bi noonu mu daan def it lay fekk doomi wuur koo xam ne dañuy wax ne doomi buur la sëñ Touba yalwaan loo ko ku war a yilif Kajoor baa nga yilif Bawal sëñ Touba taxaw loola di la yalwaan loo lan la ci jublu mooy génne ci nit rëy dafa mënoon a tërbiye nit man koo defar loolu rek doy na ci misaal mooy tey lii Cheikh Ibrahima Fall indi sëñ Touba Cheikh Ibrahima mënoon na doon beneen doomi soxna boo xam ne du doon kii mu doon doomi soxla ci xam-xam doomi soxna ci melokaanu juddu waaye nag bu doon ca démb la muy gërmi boo xam ne damel boo xam ne daa war a yilife ndax ku bokk ci moom ku nekk wala ku meññ ku nekk wala ku ko meññ ku ne ku yilife nga mas a doon démb ak barki dem kon da nga ciy déggee ne bu doon addunaa te loolu jaayante Serigne Touba ba ak Cheikh Ibrahima Fall sew boobu génn na ci ndax Cheikh Ibrahima adduna la woon ginnaaw kon ndax defe naa ku war a falu Kajoor xëy mën a jaay loola bàyyee ko ñëw fekk si Serigne Touba di taxan di root di sakket di sikar mën a soli sagar bàyyi juddub démb ba kon ba sëñ Touba di xaatabanteeg moom na ko lu toll ni basang doo ko am fi adduna mu ne ko lu toll ni karaw bëgguma ko fi kon tegtale na moom adduna tax ko woon a jóg waaye lan la jóge woon Cheikh Mahamadul Bachir Mbacké dafa nett ci Minanul Baaxil Xadiim na xaka alayya muridihul kabir Cheikh Ibrahima Fall sëñ Bachiroo ko wax nee na dana nettali na ma muritam bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall lan la ko nettali dana ko ba may génne sama kër di seeti sëriñ bi dama doon seeti sëriñ bu yàgg ci yàlla bu mën a yeggalee kon egg ci yàlla ba noppi mën a yeggalee koo xam ne boo ñëwee fi moom leerug bindee fi ak seeni lëndëm day folote ci kanamam kooka nag bu ma ko gisul man Ibrahima Fall te gis bàmmeelam dogu gi ne ci man dana ma may danaa fa sax di ko liggéeyal ba am li may wut kon loolu lan la ci nit ki war a jànge mooy pas-pas himmatu aliya aw himmatul aliya yitte ju yëkkati ko ju kawe waaye lan la ko Serigne Touba tontu yow it Ibrahima Fall xamal ne may bi may ñëw jamono bu ma fi fekkutoon dara ci jeexintali rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lu mooy mu wóor ma ne asamaan si daana ko tiim biddiw yi daana ko tiim sama cofeel gu dëgër ak sama dogu dana ma may li may wut ci moom kon day mel ni ñaari loolu moom yitte la joo xam ne ju ko gën a rëy amut te yitte ju rëy mooy tax nit yegg fa mu jëm sëñ Tuubaa yi duñ koy wootaloo ci yitte ju rëy lañ ko woote rabbi asxaabaka bil himma mooy yitte ju rëy kii nee na ko ki may wër bu ma ko gisoon gis bàmmeel ba danaa fa sax kii ne ko may bi ma ñëwee rasulaay bi ma doon liggéeyal ba gisoon ci moom dara te wóor ma ne daana dox ci kaw suuf asamaan si di ko tiim ak biddiw yi danaa am li may wut kon day mel ni googu dogu ak jooju yitte ju kaw moo boole Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall bañ leen boolee it Serigne Touba jóg di Cheikh Ibrahima Fall jóg di ko liggéeyal ci nan xaddamtahu aabidan lillahi jalla ala fal muqtadi bi ka lan yulaami fi saqar Serigne Abdou Aziz Sall mu baax ma waxoon lool na ko liggéeyal nga ko jaamoo ko yàlla képp ku lay roy yow Cheikh Ibrahima Fall du dem sawara kon am na lu muy tontu na ko nag garaatub amoo moroom yow Cheikh Ibrahima gaa yi dàq julli dàq woor ñoo la ko takkal te loolu demal ci biir kër Sëñ Touba ñi dàq julli dàq woor ñoo gën a waggar Cheikh Ibrahima Fall loolu kon am na meneen mbir mum jàngale ci digganteem maam Cheikh Ibrahima Fall waaye mu ne ko it yàlla sa boroom moo ne la jógal liggéey li Serigne Touba jaayanteeg moom mu jóg jaayanteeg moom boo demee ci waxi sëñ Moulay Bousso radiyallahu ta'ala mun sëñ Mbàkke Bousso xanaa bu dee charia ku tudd sëñ Mbàkke Bousso da nga xam charia la mel te sëñ Moulay bokk na ci ñi ko gën a nuru ci bari xam-xam te nekkoon naag sëñ bi fii fi njaareem sëñ bi daana ko wax lu baree bari ba ci yoonu géej gi lu ci bari sëñ bee ko nettali mu bind ko moom sëñ Moulay bi muy marsiyaar Cheikh Ibrahima Fall
dafa ne qad baayaxa shay xidaman xaadiman fatina yabri ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa jaayante nag sëñ Tuubaa bu yàgg xidaman xaadiman bu yàgg mooy xidaman xaadiman di ko liggéeyal waaye lan la ci jublu yabri ridaahu kon ndeke jéego bu Cheikh Ibra Fall jóg ngërëmul sëñ Tuubaa rek lay sàkku boo ko taxoon a jóg boole ko di yanu lépp loo xam ne ay coono laa ki jëf di ko taxawu ci wetu Sëriñ Tuubaa wan yoon la jaar mooy tudd yàlla wan yoon la jaar liggéey joxe ba yàlla yéege ko ci dayo yu gën a rëy gën a kawe Cheikh Ibra Fall ñëw nag yor melaw yi sëñ Tuubaa bëgg ab murid mel li sëñ Modou Aminta Fall daan wax ne mbindum ku tedd ki mooy jëfi Cheikh Ibrahima Fall jëfi Cheikh Ibrahima Fall mooy mbindum ku tedd ki misaal bu sëñ Tuubaa nee na nii la murid di mel texte bu mu ci bind rek boo jàngee xool ko xool ni Cheikh Ibrahima Fall doon doxee loolu mooy doon doxin ba ca jëkk moo di bëgg ci melaw murid sadiq nan la Cheikh Ibrahima Fall meloon ci bëgg Sëriñ Tuubaa bu fekkee ne jëfe ndigal la sëñ Tuubaa waxoon na ne Ibra Fall déet ma sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp mooy lu sëñ bi wax la wax ba ca topp di diingat muy gaaral mosu caa jaar bàyyee sa bopp sëriñ biit ñeenti melo yu tënk murid sadiq tey boo ko doon séddale benn bu ci nekk boo gisee mbind mi da ngay gis jëfi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine loolu nag lan la ko may moo waral sëñ Tuubaa di ko boolee ki nit ay jëmm xam nga mën ngaa gërëm nit doyloo ko waaye nag jox ko nit ñoo xam ne moo leen di wommat defe naa boo xoolee ci kër wuur yi bari na ñooy tudd Cheikh Ibrahima Fall la leen sëñ Tuubaa booleel te loolu sëñ bi ay sew-sew yu rëy li ca nekk xam nga Cheikh Ibrahima Fall bu ne du julli bu ne du woor ba noppi ki dàq julli dàq woor dàq wéetal yàlla am ci moom ak doylu ak wóolu loolu meneen mbir la mu nit mën a xalamaat waxuma ka ne ci yoon wi nag sax te yoonam nekku ci moom muy déngat waaye murit bi néew bopp sax léegi-léegi mbirum Cheikh Ibrahima Fall xaw a jaaxal boppam xaw ko jaaxal mooy ki ko bëgg a teg ci këlkin bu boobaa bu mu la jaaxal li nga waroon a jëkk laaj rek mooy Cheikh Ibrahima mii dul julli ni mu mel sëñ Tuubaa mi dàq julli tax mu nangul ko ginnaaw Cheikh Ibrahima ñëwut ginnaaw sëñ Tuubaa xam nga ñëwul ginnaaw sëñ Tuubaa ñoo ne luñ kër yàlla ñoo fi bokkoon nekk muy tudd turam di ko yónni mu di ko jox muy jël bi mu fi noppee ne ci sayri sëriñ bi ñi mu fi jote jamonoon teel ci doomi sëriñ Tuubaa ku ci nekk saa baay Cheikh Ibrahima ngay wax ba noppi di ko jëfloo mu di la jox addiye bañ dem ba jumaay Tuubaa ne léng ñu jël soorol ba tudde ko defe naa moom loolu meneen mbir la moo xam ne kay liñ mat a lijjanti mooy nu Cheikh Ibrahima def la sëñ Mouhamadou Lamine Gaye doon wax moo dig màndu sëñ Mouhamadou Lamine Gaye da daan wax ne sëñ Tuubaa de kenn daa xamul fa mu làq Ibra Fall waaye niwut ci caaxaan loolu moo dig màndu fa mu ko làq la kenn xamut comme jotiwoo fa te yëggoo fa nag kon mënoo koo dégg léegi lan moo tax pas-pas bu rëy boobu nekk ci moom ba tax sëñ bi di ko gërëm gëdul te bokk na ci ñi mujj a gërëm Cheikh Ibrahima Fall waxuma Daaru Salaam waxuma feneen waaye gaawu sëñ bi ci semaine bu mujj bu sëñ Tuubaa bi rek woolu na ko ba mu fekk ko fii ci kër Cheikh mu woolu ko mu ñu fekk ko ci kër gu mag mu ne ko Ibrahima Fall gërëm naa la gërëm naa la gërëm naa la ba muy ñetti yoon kon bokk na ci ñi mujj a gërëm te sëñ bi dogu woon na ci wax ne wuuteeg moom la muy jur wuuteeg Cheikh Ibrahima Fall la muy jur defe naa ñi xam bi ñuy defar jumaay njaareem ji xandi yi fi Cheikh Ibrahima Fall indi woon ak ya ca xew lan la ci sëñ bi jàngale woon ba coow la baree waxul dara dafa def acte rek génnal boppam falang ci xandi yi góox delluwaat lan la ca teg Ibra Fall de ko juuyoo ak moom safaanub àjjana ñeel na la kon loolu meneen mbir la moo xam ne li muy jublu mooy da ngay bàyyee sëriñ bi ak mayam googu ci moom defe naa mbaaxaan defe naa Cheikh Ibrahima Fall la féetaloon waaye waxuma la ñu naan mbaaxaan waaye Abdul Xafoor ji loolu lan lay tegtale Abdul Xafoor yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax joo xam ne damay dégg sëñ Sàmbay di ko leeral lu mat di bàyyi xel la dafa wax ne léegi-léegi xaritu bi yàlla ne ca tere ya léegi-léegi noonu bi yàlla ne ci ndigal yi lu tax doomu aadama bu amee nekkee aw lumbu nekk aw dog dañuy yónni malaaka moo xam ne day bind ñeent ci moom bi kat bi risqihi wa ajalihi wa amalihi saqiin aw sa'id nit ki balaa feeñ jamono des na ko bindal ñaata at lay dund lan lay jëf ku texee la ku texee li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kon da nga gis nit kuy jëf-jëf yi waa ajjana ba digganteem ak ajjana des dinaa benn xasab rek mu jëf-jëf yi ni waa sawara
wala ñaa subal tabbi fele gis kuy jëf yi nu waa sawara ba war a jàpp ne day tabbi sawara ba mu daataan faatu mu jëf yi nu waa àjjana dem tabbi àjjana. loolu kon lan ngay dégg mooy dund mooy danger doomu aadama bi génnagul àdduna rek mbir mu ne mën naa soppi ko nu ne. léegi ki tudd Abdul Xafoor mooy jaam bu ñu jéggal loola ban cër la kon am na lu jiitu woon démb ci azal jëkk feeñ jamono di am doon ko ne doomu aadama du mën a ñàkk am béréb bu mu mën a jaar. ana buur siin ku ma dofeen sëñ Tuubaa nee na fa ma ko jëlee wala yu xamu ko ba dafa dem buur siin ku ma dofeen sëñ Tuubaa nee na fii bis ci boqaatul mubaarak fii ci njëreem juróom benn fan yoo xam ne kenn gisul sëñ bi bañ ca jaaxlee nag ñu woolu sëñ Masamba na ko sëñ bi juróom benn fan yi dañ ko déggul mu yëngu sëñ Masamba na ana Moustapha Daraame Moustapha Ka doomi sëñ Maska ca Banjul ñeenti weer ak fukki fan la def fii ci sëñ bi sëñ bi na sëñ Masamba nañ ma wool Moustapha Ka bi mu ñëwee mu ne ku la sëñ mujj a booleel ndax bi mu fi nekkee léegi-léegi sëñ bi day ubbi na ko booleel na la ak Cheikh Massamba wala booleel na la ak Cheikh Mandumbe mu laaj ko ne ko ku la sëñ bi mujj a booleel sëñ Moustapha na ko yow la ma mujj a booleel mu ne ko akkoon de toll na juróom-benni fan ndax juróom-benni fan yi la ko gëj mujj a booleel waaye nee na bi ñuy wax loolu sëñ Massamba daa woon ginnaaw wet gi sëñ bi génne man maay jàkkaarloo fi sëñ bi di ñëwee nee na ma seen sëñ bi ne tell di ñëw ne waaye sëñ Massamba daa jekki-jekki rek ne wëlbét yàgg suuf jox loxo bi sëñ Tuubaa ne ko Masamba mu ne ko Mbakke mu ne ko dañoo nekkuloon adduna sëñ Maska nee na sëñ Moustapha nee na ma yëngu tremblé wu yëngu ci kanam sëñ bi ba sëñ bi ne koo kan la mu ne ko Moustapha ko doomi Maska mu ne ko àggasa sama borom de dafay yónnee woon na ma ñett ñii faw nga ñëw yow tiinu leen ne door leen la jégal na diw ak diw daan na diw mii li mu def ci diine diw mii ni mu naagoo woon daan na buur siin nag la ma ko rammoo mooy lam ma waxal taa mel ni xoola googu man lam ma waxal taa mel ni xam nga bu set ñu waxal la loo melut nga di ca neexle ba noppi kontaan ca jën jikko la loolu jur moo tax sëñ Tuubaa rekk mooy sëñ Tuubaa nam ma waxal taa mel ni jooju wax la ju doy waar ndax léegi-léegi ñu jiiñ la lool da lay wóor ne doonoo ko moo tax yoon wi amatutum jàmbar ñëppay jàmbaar yi sëñ Tuubaa ci kaw boo mënee joxe dara rek ci jàmbaar ji foofu lay fete da ngay ñëw siyaare sëñ bi jox ko junni mayel sa bopp 40 000 ñu tàpp la jàmbaari Cheikh Moustapha ji ngay waaxuy dem sa bopp 45 sëñ bi junni ki koy wax it li mu waxee mooy li nga ko jox li ma génn kilifa naan léegi-léegi xaalisay wax waaye du kiy wax maanaam jëmmi ki lay wax yow waxut li nga ko joxee wax xam nga léegi-léegi nga daaj nit lu ko bett loo xam ne damay wax lépp bu ko ci àtte li nga ko joxut ëpp waaw moo tax léegi-léegi nga dégg yaay diw waaye sëñ bi dégg nga li wax nam ma waxal taa mel ni moo tax Sëñ Tuubaa nee na bu la nit xasee bu mu la naqari xoolal ba xam mi ngi ci yow bu ci nekkee nga teel koo ba bu newut ci yow nga sant yàlla te xam ne yàllaay bañ nga ne ca mu boole laa ku la cee teel a jàjj moo tax Sëñ Tuubaa beneen affaire la mooy Sëriñ Tuubaa léegi nag bu fekkee ne nee na ma waxal ku mel ni buur Siin ku ma dofeen saa yu 7 juin jotee nga gis ñu koy màggalal di fa jàng alxuraan di fa jàng xasida loola am na lu ko waral ci ay rapport yu ko boole digganteem ak Serigne Touba te ba muy jël garantie ci Serigne Touba xamul sëñ bi ñëwut ci moom waaye sëñ bi moom lu ko waaye lebal lu nekk mu fay la te jëmmi sëñ bi ci boppam li tax mu mën a defar ci melokaan mu mën a doon wow biir ak ni mu mën a defaree ci melokaanu bitti da daan wax nit ñi wax ju wóor daana wax ne ku bëgg àjjana na jaamu ji yàlla ku bëgg alal na dem ci wóori adduna yi ku bëgg yàlla yi kese na ñëw ñu dem daana wax ne du ma buur du ngoy ni dak fii du péey daara la maanaam li tax adduna soppi ko mooy yi sëñ bi doon dégager yu bari dañ koo encaissé
léegi tey sëñ Ahmadou Makhtar mii boo ko tuddee tudd Lat Joor mu dem ba tabbi ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall ba deretam njabootam jaxasoog njabootu Cheikh Ibrahima Fall mu am yooyu cër loolu noo ko mën a déggee ci mën a defarug Serigne Touba yàqul ci sax la nga doon démb dara te tey ku tudd sëñ bi tudd la loolu moo dig mën a defal loolu nag fan la woon ci àllar waxu junul mu jënd fii la ubbi njëreem yam ci benn mag na ko ayyuha tilmis al haraftum sababu ijtimaakum ma'i waa ndongal ndax xam ngi lu ma boole maag yéen nee ma ne ko laa mu ne ko al arwaahu junul mu jannada fa ma taarafa fi aalami al ihraafi utulifa wa ma tanakara fi aalami al ihraafi uxtulifa amal ijtimaa wal ixtiraaf fi hada al mahali fasadihul masduqun ba jëmm yi amagul ba ruu yi amagul ay jëmm la sang borom tànn ñam ma boole loon ma xamante ak ñoom ña fa xamante woon ñoo xamante te waxoon na ko sëñ Maxtaar Bintaloo xaw ma seeni ndey xaw ma seeni baay seeni ruux laa xam kon léegi mën a defar googu te waxuma la doon doomi buur de wala doon sëtu buur de ba ci yoon wii nii léegi rek ba nii léegi la ngis koo xam ne du kenn maag moom a yem waaye saa yoo xam ne la gërmi la léegi gërmi ye ñoom ak doomi wuur ya jaay adduna ba am cëri Serigne Touba te booy tudd juddu leen ci loolu moo di njàmbaar léegi yi ni incarné moo bari lépp lu lay xañuk taalibe amul solo amul benn njariñ loo mën a am te dug taalibe boo ne doom ci bàmmeel mu di lakkal ci yow ak lëjal woo xamul foo jëm ak moom ndax ak yëpp ak di taalibe rek ci am njariñ ak taalibe rek am solo lu la war a mën a jaay lu mu rëy lu mu bari lu mu fees te taalibe néew ci jaayu la dara wonu la dara waxu la dara waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon ña doonoon ay jàmbaar ca jamonoy jaahiliya bi ñu duggee ci lislaam ñooy jàmbaar yi fi ne tey mën a bañ ak dogu ak dëggu fi ne ba ci na nga gëstuwaat baax li ma lay wax fi ne ba ci doomi soxna yi fi ne ceddo yi ñoo gën a gaaw a defar doomi soxna dana këlkin li nga koy wax fan la ne ci alxuraan lan la ci addis andi sam xel ngay waxe wala nangam ceddo bi nag bu gëmee gëm na rek benn moom day xës gëm gu gëm nag takk moo tax yéeg bi gaaw fi ne fu mu defaree ab sëriñ juróomi weer ñetti weer lay defarub ceddo ab sëriñ day kër doomi soxna da nga koy yéen a bokk sëñ Mor Anta Sali wala mooy nangam ak nangam nga xëy sant Mbàkke woote na ku jëm ci yàlla kaay jox ma sa bopp faaw gaa yi xool nu yëf yooyu deman a dem loolu faaw ñu di ko xool ndax ginnaaw lépp benn la bu dee li sëñ Tuubaa indi dafa yéeme li tax bokkam yi tey boo demee maam Cheikh Anta boo demee sëñ Afiya boo demee maam Cerno ñëpp bokk sëñ Mor Anta Sali kon bu dee ci deret ji mën naa am ak gënante du am ci deret ji bu dee jàngit yëfu suñ ñëpp a jeex a xam-xam te sëñ Tuubaa niwutoon ci beneen réew ba ñëw di leen jaaxal ñoo bokk na ci réew mu xëy ne ku bëgg àjjanay biir ak biti kaay jox ma sa bopp li wuyoo sama Mbàkke ji ma toogee ci kaw du la ko waxut it ngay toog si suuf nungul ko loola da nga gis ne yàlla kese doo nga lay doon par loo amu ci jàppe wuñ ko ne di suñ bokk ndax bu doon loolu am nañu mag sëñ bi te wóoti wun te bi sëñ bi wootee ña ko mag wuyu nañ maam Mor Jaara féete sëñ bi mag sëñ Mor Sëley way juróom sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ bu soobee te ñëpp a nungul sëñ bi loolu li ma ci jubloo wax mooy ña doonoon yonent bi lam ne woon ña doonoon ay gërmi ay jàmbaar ay bañkat xool Seydina Omar ibnul Xataab rek leen ci misaal Seydina Omar ibnul Xataab ci jamonoy jaahiliya ji sax rey na doomam ju jigéen kon mën nga koo tàbbal ca biir ña nga xam ne wa isa bushira ahadum bil unsa zalla ci musa wa kasim ak yatawaara min al-qawmi su ima bushira bi alxuraan na ko nettali waaye tey jii dem na ba li muy doon la ban deuxième position la doon tey mooy boo ne Seydina Abou Bakrin Seydina Omar ibnu Xattaab defe naa moom mook Seydina Abou Bakrin ñoo am tawféexi nekk ca barabu Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam te léegi nan bu ñu la nettalee histoire Omar jëkk l'islam nan la Omar meloon ci dëgër waaye dem na ba mbedd mu Omar jaar saytaane du fa jaar kon njàmbaar gam amoon démb looloo ko indi may ko njàmbaar gi ci ak dogu kon kuñ tudd ca ñoom rek boobu pas-pas ngay xool mooy boo nee sëñ Ahmadou Makhtar dem bi ma ko sëñ Cheikh mi di wax may dégluwaat ma ne ko waaw xoolal tey lii Baye Moustapha nettali léegi ci pas-pas te sëñ Saliou moom muy wax sëñ Saliou ku bëggoon Cheikh Ibrahima Fall lool ku fonkoon Cheikh Ibrahima Fall waaye dem ba doon maanaam falu daal mi ngi mel ni tey ñu ne président de la république sëñ Mountakha gisoon ko war a dugg ci otoom wala nangam mu sëgg mu jaar ci kaw
da ngay dégg constitution nangam da koy tere sukk sax ab président da ko daan def ci kanam nit nga dégg ñu ne constitution bi dunguwul looloog li nga porté nangam mais nekk chef de canton ngi li fi booloo doomi sëñ Saliou doomi sëñ Touba ñëw war a yéeg ci aw fasam ñuy wuti luñ ko yéegalee nga ne groupe sukk mu ne tegg tànkam loolu lan nga ci war a jàngat sax maanaam waxuma ñu ne sëñ Saliou sëñ Touba moom la ko defaloon déedéet sëñ Ahmadou Makhtar Ndiaye mii léegi ma ne xoola loolu tey lan la mën a ràmm ci doomi sëñ Touba diggante boobu lu muy gàtt faj nga yittey doomi sëñ Touba waaye ana lu tudd tawaadon mooy toroxlu mooy sukk ci suuf yilif ndombay tànk yi nga am mu ne tegg waaye loolu du rëy ci moom lu tax daa jaayoon démb la doon ak judd ci moom jënde ko ak taalibe bi looloo tax mu mën a def loolu nga cay dégg kon tawféex la joo xam ne loolu donc fi ne kenn ku ne la nga am sëñ Touba ñii genn takkusaan lañ am sëñ Touba ñii genn iyaaka na'budu lañ dégg ci sëñ Touba ñii sëñ Touba benn tëll lañ gis ci moom te loola lan yor seeni kër di ko doxe waxuma la nag Cheikh Ibrahima Fall waxuma doomi sëñ Touba ku dajale yooyu ngërëm la nga am na ngay xam ni mu doon kon fi ne loolu fi ne mën nga koo xëllantoo ka nuru ne bu amee nguuruk àdduna te fi ne wallahi léegi nit amuk taalibe di wut dara ba am ko soppi taalibe léegi nit di wut dara bu ñëwee fekk am Cheikh Moustapha mu toog day sukk sëñ bi yéen lan yaakaar ñaanal leen nu bu ca jotee buy dikk sëñ Moustapha mi doon sëriñam ndaway jëkk a ñëw na ko soo nanga may ñëw bu ko defee sëñ Moustapha moom sukkoon na ko ñaanal ci yàlla xam ne moo gën a jege yàlla léegi day wut protocole dox sëñ soo nanga ma ngi ñëw bu ñëwee ka daan sukk si mi dàll ya léegi du def lool la muy jëkk a def benn loxo lay joxe gësam sëñ bi door a toog ci wetam kon yii la ñuy jàngate ci buñ la waxee sëñ Ahmadou Makhtar nangam nga jàng ca ne te gore la bu doon da nga ne Cheikh Ibrahima Fall waaye nga ne sëñ Touba waaye dégg nga koo xam ne danaan man sa bàyyi laa toppoon wala sa nangam laa toppoon ak taalibe bi ba adduy tukki du jeex te du changé parce kenn du ko foyee te kenn mënu ko teg ci ay këlkin ak i xalaat jëf ju leer rek a koy maye loolu nag bu fekkee ne sa kilifa jëf na loola jël ak njabootam gépp seeyal ko ci sa taw tudd Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall tawu ko tudd ko sa njaboot lépp di njabootu sëriñ bi kon loolu dañu li tax waxtaane ko ak di ko génne waxtu wa nekk mu jaadu mooy ñu xam ne Sëriñ Tuuba la sëñ waykat ba doon wax ne defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàngur da ngay mën a génne sëñ Ahmadou Makhtar mi tuddaale ko ci biir jëfiinu taxawaay bii mu taxaw ci wetu melokaan woowu ma déggaat ci wax ji beneen muur bu rëy mooy mën nga ne kon bokk na wala moom Cheikh Ibrahima Fall mujj ko yónni li ma déggaat léegi lu tax loolu mooy bi Cheikh Ibrahima Fall nekkee ci yoonu ñibbi ëllëg moom la doon laaj loo xoolal ma ba xam jant bi son te boobu Cheikh Mamadou Bachir Mbacké ngi fi léegi nga dem xool ñëw na ko sowut mu yónniwaat la demal xoolal ma ba xam jant bi sono te boobu mi ngi ci wàccaay nga dikk na ko jant bi sono mu door a wàcc kon léegi damay wax toujours nañuy wax ana nangam yi ku mujj a nangam ku mujj a def nangam loolu cër la ak jagle la te Cheikh Ibrahima Fall bëti biiram ak yooyu bitteem fa muy jam di sar kenn xamul moom misaal na muy mel léegi nag bokkoowul ak nag nga dem ba mën a dëkkoo nag leer gu bokk ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine man de sëñ Moustapha damay wax ne sama adduna li ma ci gën a neex te dama koy tiitaroo fu mu toll am gi ma am sët yoo xam ne Ceerno Birou Faty lañ man moo ma gën a neex ci sama adduna ndax ab ceddo laa bokk ci ñi seeni maam moom Kajoor démb di dammeel bu dul woon nag sëñ Tuubaa ñay jiitu sawara ci lay bokk man samay maam lànk dong lañ doon def Mbakke Kajoor gi sama dëkku maam su réewul ñu ne fet tey jii bu ma demee ba bu ñu doon séddale Daarul Muxti seti Gànna bokk loolu la xam li ma gën a tiitaroo ci adduna mooy yëg gi ma yëg ne sama jenn deret laala naag loolu sëñ Tuubaa jërëjëf loolu ak defar la ndax kenn mënta fexe moom damay wax toujours ne laal ci sëñ Tuubaa moom ku mën a bu ne woon tey mbubbum sëñ Tuubaa la barkeelu la mën la ko suulaalee ñu ne texe na kàdd gi sëñ Tuubaa ci wéeru woon nga ngarañ ko rat gi sëñ Tuubaa ko laaloon dàll wi dàllu sëñ Tuubaa la nga xooj naan deret ji sëñ Tuubaa la doo ko fonk
man loolu ma léegi leen di koy aalu naan man sëñ bi rek laa gëm ma ne leen ab poste kenn du ca chargé nit day am sëriñ poste courant bii kenn mënu caa chargé ñii fi sëñ bi bàyyi prise yi boo ko xeebee doo chargé tax sa mooy bëgg a jéggi xeeb li fi ne man mënumaa d'accord ngeer gi sëñ bi gaal sëñ bi la nga raay diwoo si jaade bi sëñ bi ko yoroon sëñ bi daal la julli fii nga tibb suuf sa te loolu lépp bokkul ak deret ji gën a for kon boo wërmalu deret ji la ngay wax fu mu féete moo tax xoolal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñëw na fii di indil sëñ Tuba addi yam sëñ Mbacke Bousso yëkkati addi yi jox ko Cheikh Ibrahima jox ko sëñ Mbacke Bousso naa doom yaay mbokkam ni sëñ Tuba mën a defare ak ñim defar ni ñu wuutee ak cër yu bari yu rëy yooyu ñu am loolu it mooy sunu borom bu namee ci ab jaam aw yiw bëgg ko dimbale day ubbi xolam ci leeru dëgg te ku sëñ Tuubaa ma sa dajel ngeen bokk jamono nga am muurum jëfal ko jenn jëf lu mu néew jëf joojee moo lay xettali tey ëllëg Cheikh Ibrahima Fall miit nga xam ne ñu bari sëñ bi da koo boole ak ñoom wax ci moom wax ju baree bari jàngale ci lu bari wane ca lu bari ba tey boo tuddee sëñ bi tudd jëf tudd pas-pas tudd pësiyëf tudd Cheikh Ibrahima Fall lu ko may loolu la waykat ba ne sikrul illaahi la sax yendoo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy bàddil ko Cheikh Ibrahima Fall amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono allahu akbar yàlla noppi na Cheikh Ibrahima Fall ëllëg la ñuy xam mbiram buur yàlla moo xarale wallahu yafalu maa yesaw Cheikh Ibrahima Fall basmala lam nga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko baagaa di Cheikh Bamba lam ngay làmp ci Ibrahima Fall kon ndake nee na waaye ngi koy jeex te fekk xamu ko basmala lam nga ca kaw ñiy jàng alxuraan laam gi li nurug laam te jiitu baagi nee na mënuñu koo jàng kon xamuñu ko baagi la ñuy jàng ndax baagi daa ràññu ko jërëjëf mu ne baagi nag mooy sëñ Bamba laam gi mooy Cheikh Ibrahima Fall kon dafa jaay lim am lépp jox ko Serigne Touba Serigne bi jagle yim ko jagleel may ko loola ñii mu defar rek tegtale la ca tey sëñ Ahmadou Makhtar mii ñuy waxtaane boo ñëwoon ci kër Cheikh Ibrahima Fall di ko waxtaane da ngay waxtaane ab murit waxtaane ab taalibe wax ko jaayante wax ko dogu boo delloo ca démb di nettali histoire bu démb boo tuddee Lat Joor day nag njàmbaar kon xanaa ñaari cër day ñëw ay meloy biir day ñëw nga bokk ak ñooñu réew mit ci melokaan yooyu noonu sëñ bi xoolal boo gëstu woon histoire Frankrashpin loolu it noonu la demee woon fii la fekk sëñ bi njaaleen sëñ Tuubaa kenn ku say rongoñ ma sax sotti ko nga ñëw fi moom jàq doxale ko si diggante sa borom te gindi wula amut ca teg la ca yoonu yàlla woowu kon boo demoon tey jii tudd démb bu ñuy tudd jàmbaari Sénégal di tudd bañkati démb mënoo tudd te tuddoo Lat Joor Ngoone Latiir waaye boo doon tudd ay barkeeloo ki jeexintalit am na muurum njàmbaarum jàmmaarloog Serigne Touba ba noppi yóbbaale loolu sëñ bi loolu it meneen mbir la te li ngay jëkk xamee ndimbal loolu mooy Lat Joor ci njàmbaaram ak dëgëram ak dogoom ba mu diggee te dis gor te du dellu ginnaaw te Sëñ Tuubaa moo waxoon Cheikh Issa Diène fii Issa Diène mu ne ko Mbàkke mu ne ko seeral na as gor la ab julit la ab julit du fenn as gor du wor goree tax nga diggee gis ko la mën a défendre dox sa digganteeg la nga jëm nga ne ko sama kàddu laa joxe ba noppi loolu mooy engagement bu dëggu ci nit moo di doggu loolu mag ñi démb bu ñu leen di nettali loolu lañ leen di nettali mooy indi liñ meloon léegi lu la waay wax la muy wax bu signalé gauche droite lay jëm la jëm léegi duñ signalé dañuy cliquer ci digg tali bi doo xam fu ñu jëm ki signalé gauche jàdd droite sax gadaw mais ci digg bi la ñuy taxaw di cliquer kenn koo xam fu mu jëm du nekk waaye xoola si gor loolu booy nettali histoire Lat Joor ak moo xeex ak tubaab baag moo doon bañ mais bu ëndee ci digganteem ak Serigne Touba xam na ne sëñ bi li mu ko waxal man na ko toogal fii ma defal la lu gën loolu mu ne ko waaye man de damaa diggee ba noppi sëñ Touba xam na ne
ba mu diggee digganteem ak Rasulullah ñaata intervention moo taxaw ci kanam sëñ Tuubaa na ko ñaanal pour nangam sëñ bi ne déedéet doyloo naa yàlla pour ma yóbbu te yàlla nekk fa ak Rasulullah lu leen neex nañ def. kon bu jàmbaar ñëwee ne ko damaa diggee ba noppi xam naa li nga man ni nga ko waxee ni nga ko mane waaye dële naa mu jox ko yóbbal waaye ku am muurum sëñ Tuubaa dindi mbubbam jox la nga sol doy na ndam. waaye dogg googu njàmbaar googu la ñuy waxtaane ci réew kon sëñ Ahmadou Makhtar boo tuddoon rek Lat Joor doy na cër ci bu ñuy tudd ci réew mi ndax boo ko tuddee tey bu koo tudd ci réew mi boo tuddee sëñ Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma tudd ko muy mbokkam boo ko tuddee sëñ Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma xanaa da nga tudd Sëriñ Bachir boo tuddee sëñ Bachir xanaa da nga tudd Cheikh Awa Balla boo ko tuddee da nga tudd kokki kon mbokkum ñëpp lay daal di doon ci deret mbokkum ñëpp lay doon ci deret loolu la nit di dégg léegi ba nga doonee mbokkum ñëpp di deret it nga fexe nag ba wutaat sa yëf faggu sa yëfi bopp ba am sa cëru bopp loolu nag mbokk yi lam la koy nit ki gisee moo di fexe wut ba am bokk marqué say apprenti seere sa carrière ba bu ñuy tudd gaa yi démb ñu baax ñu tudd la bu ñuy tudd tey tudd la loolu moo di njàmbaar te lii am na ñoom ne ci seeni loxo ba noppi nit mën na laa gën a jaay tey man ci sëñ bi laa nangam wala maa ngi cee góor go sama maam nangamoon sëñ bi ñàkk xam boppam ba foyee ko wax naa ne bët bu sën nga gis ko wëlbatil nit aw dàll te ca démb maama ma ko daan wëlbatil waaye addunaa tax tey yow nga di ko wëlbatil te alali adduna doo ngay tax nag nga di ko wëlbatil ak di ko xàllal te waru la ci boo xamoon kan mooy sa bopp te da nga gis koo ko war a defal te doo ko defal kenn gis nga ceddo koo dégg ñu ne la ceddo la ca démb tam wér ci moom muy daw ci deretam du la fen du la jay du la wor ku ne mën nga ko natt ci sa bopp rek xam ko moo tax koy déelanteel del xool kum doon ndax adduna ngay gis kuy ŋàbbal nit di xàllal nit di jiitul nit ba ëllëg mu jëli xeer di sànni ko loolu as gor du ko def am na ñun dee leen gënal def yenn yi as gor du def loolu mag ñi li tax ñu daanu ci tooli xare yi li leen ko yóbboon seen ngor ga la tax ñu daanu ci tooli xare yi mooy bëgg seen way du rafet ndax da ngaa wor ak da ngaa daw ci gor ak xamoo sa bopp jar na dee léegi nag faaleetul la adduna dundal rek la ñuy wax fexeel ba dund rek jamonoy business lañ nekk waaye bàyyi fi sa doom ëllëg mu ñëw ñu kii kana diw acam kii satub kana diw acam dalay adduna jëru ko kon loolu mag ñi nekkoon di ko jëf ba am ko tey kenn kuy xeeb doomi buur wala nga ne ceddo nangam ñu tudd sëñ Ahmadou Makhtar nga am kersa amul lu tax boo nee am na ngërëm mu am ngërëm boo tuddee baax mu baax ba noppi deretam jaxasoog ñu baax ña kon li ñuy taggee waa réew mi amatoo buntu boo ci mën a jaar kon mbokk yi fii jamono toll soppiku gi bari melo yi bari nit ku ne deretam dafa foor bari na kuy jëf dara nga di ko yedd wallahi boo ko xamoon doo ko yedd da ngay xam ne nii muy def rek ni la mën a mel seet ko ci ñaar ñu am alal te bokku ñuy judd ku la gën a rafetub judd gën la ko matle boo leen bokkee jëf xam nga yiiwa deeg baadoola bokkuñu baadoola moom day dekkoone ku yiiwa di nag mooy koo xam ne lu la kapp-kappal ba na jag na nga dekkoone lu ko yàq boo toogoon ban wax la tagg ba yeggal bu ñu paree nga naa ma sànni ci ñaari baat gis nga li mu doon wax sax am na lu des ndax xamul ne man nangam yiiwa dee nga ko baadoola nag moom ci jëf yi nag dox yi nam ko koy xam kon ñaar ñu am buñ bokkee kii am boo xoolee ki la gën a dëgër lépp juddu démb saa yu jëfi noble lay def acte noble lay def acte personnalité lay def personnalité ko ñàkk mën ngaa dee looy def adduna doon ko ne borom alal nga it boo jëfee ñu xeeb la doon ko ne leneen nga it boo jëfee ñu xeeb la moo tax mboolem ku yàlla ma sa yónni ba ci Serigne Touba askanam mi boo ko toppee silsila bi ci rasulullahi la jëm sharafa gu wóor umman wa abba ku ni xeeb du leen meññ ci genn wet moo tax yooyu yi ngay gis léegi-léegi ci réew mi nit sañ koo wax wala nit koo sañ a def xoolal ba xam kooku ku mu doon ba noppi avant am na ñoo xam ne boo leen xamee bu ñu waxee kooku noonu rek la war a mel kooku noonu rek la war a mel loolu rek nga cay teg kon pas-pas ak dëgër ak dogu day tax nit xam ni mel te lii lu mat di nettali di ko waxtaanee ndax léegi pouvoir dafa mën a soppi nit waxuma nga doon président de la République wala nga nekk ab ministre mais chef de quartier képp day tax nga soppiku doxin
te ak taalibe du lu ñuy foyee bokk yi wallahi alazim ak taalibe du réew mi dem nañ fi ba yàgg di wax ne photo yi sëriñ si ñuy taf ci biir bureau yi nañ ko bàyyi gendarme yi jàng xasaayit nañ ko bàyyi. kon am na luñ jàpp ne wërta mën a ne te ñoom ñi koy def xam nañ ne lii ñuy jàng leen di jariñ ndax ku dee ñu ne ñu wuti Tuubaa waa ñu wuti dëkk ba mu yaakaar bu demee alxuraan jël riir ñu teg ci buntu jàkka ja dañoo waroon a fexe ba ku gëm loolu constitution bi may la loolu ba nga xam ne mayu la ngay def loolu boo dee ñu bañ laa jàngal alxuraan bañ laa jàngal xasida teg la ca camp ba baa ñu teg la ca palais ba defal la pesitu Coran frappé les plafonds parce que loolu nga gëm. kon li ma bëgg a wax mooy rek buñ tuddee nit tudd démb tudd cëram tey mu ñëw ci kër Cheikh Ibrahima Fall di fa wut ba daje ngërëm di fa wut ba deretam jaxasoog dara ci Cheikh Ibrahima Fall mu fàtte ceddug démb baag cërug démb baag dammeelu démb baag ba buurug démb gaag lépp. kon lu waay di créer ci àdduna ak taalibe boo ko amul amoo dara te Sëñ Tuubaa nit tolle na nu ne cib juddu raam ci kanamam nit tolle na nu ne cib dayoo raam ci kanamam loolu dañ ko dem sax ba dugal ko suñu réew mi bëgg ko tàmbalee yàq diw taalibe Sëñ Tuubaa la di ku jébbalu kum jariñ Sëñ Tuubaa kay dañoo waroon kuy jébbalu tegal ci condition mais diw mais taalibe sëñ bi moo ko war a wax mais sëñ bi moom ku jébbalu ci moom rëyul. sëñ Moustapha mii toogaay bi li muy jekk-jekk bu seeluñ Cheikh Mountakha léegi moo luy jëkk a jóg waaw léegi kon yow taalibe Gana Messere mu raamal sëñ Mountakha lu mu dolli sëñ Mountakha bu sëñ Moustapha nekkee penku man sawu laa nekk ci soree ku gën gum ma gën. kon loolu dañoo dem ba fàtte ko sax ba duutuñu xam léegi sëñ bee am valeur wala ki jébbalu ci moom moo am valeur loolu mat naa bàyyi xel. kon lii Cheikh Ibrahima Fall doon jàngale jël caddo yi doomi wuur yi jël sëriñ si ñëpp teg leen ci yoon loolu bu ñu ko delloosee ci jamono te woon nit ñi wax leen dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima Fall position bi mu amoon wax naa ko genn kilifa keroog nee naa ko Cheikh Ibrahima Fall nag war nañoo def tourner page bi andiwaat beneen façon waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall ndax dañoo yem ci ñàkk jullee ñàkk woor gi rek loolu meneen mbir la mënoo ko layal mënuma ko layal ndax joti wuma fa sama yoon newu fa mbirum Sëñ Tuubaa la waaye doog gi mu amoon ak pas-pas ci mën a muñ lépp na Sëñ Tuubaa lépp yawa loolu la ñu war a waxtaan ak fam fa nekkoon te ba léegi li dig Baay Faal dara soppiku ci li dig Baay Faal xaw ma nag la ca tabbi te nuru lu Baay Faal te doonu ndax hôpital boo dem moom am na margu hôpital boo dugg am na margu boo poussé sérieux bi di yóbbub néew ngay indi sa malade ne ku fi dugg dee am na ku fa dugg wér mooy li ma jublu wax mooy foo dem am na fa ñu melut na borom yoon wa na mu bëgg ku ni mel kon de su atte ci ki melut noonu ñu bëgg ko atte ci biir yoon kon Cheikh Ibrahima Fall ni mu yaree njabootam ni mu leen tàggate teg leen ci yoonu jub ak yoonu baax ba loolu atte wu ci àdduna lu mat di delloo si la di ko waxtaane nit ñi di ko dégg bu baax a baax te xam ko maa ngi leen di gërëm mbaax sëñ Cheikh boo gisee ma def ay analyse ci lii li ma la wax léegi damay bëgg xaw ma la weesu de waaye sama kanam lu may wax dana wóor dana leer bu ma ko mun noppi waaye ñaari baat yi ma la wax mën naa cee bind ab téere ci sëñ Ahmadou Makhtar defe naa ñi liiri téere xam nañu téere doo ko jàng ba mu jeex boo ubbee ci buntu ba jàng ci digg bi jàng ci jeexante xam li téere bi ëmb nit bu ñu la waxee ci moom dara rek nga xam pas-pas boobu kon loolu noo ngi ciy sàkku ñu gën cee gëstu gën koo xóotal wallaay ku ne la ma nang ku ne la nga am na nga ko fonk gis nga booy jaay déem naan déem ji ba waa dëkk bépp wut si la nga soppi déem dem ci dànq da nga xam ne nit ñi déem a leen tax a jóg waaw kon kenn ku ne na xool loola bàyyi ko xel ku am maam joo xam ne daal bu dee démb jëmuñu ko bu dee tey jëmuñu ko des na ci yow nag ca laa bokk nag sama dara néew ca ba bisu payu ba sëñ Amadou Maxtaar sama maam daal bu ma jëfee danañ xam ne gërëmee jëf danañ xam ne goro jëf bu ma jëfee danañ xam ne taalibe murid saadix moo jëf mën a diw moom jërut wax ku jëf feeñ ku jëf rek feeñ léegi leen gis nit ku incarné man sa waaye dama am naay bien am naa xaalis nangam benn situation ñëw rek mu gis la sa waaye man de xam naa fan yi sax dëkk bi xaw a dëgër te fekk li mu incarné ma yor naa dara lu waaye di bakko làmb dana ma sa tëgg ku nekk nga doon rek mën naa wone kon Cheikh Moustapha noo ngi wàcce sunu kaddu di jéggulu di am mbégte it ci jataay bi ndax kuy wax ci sëñ Touba wax ci Cheikh Ibrahima Fall di ko waxee ci njëreem
defe naa ku tudd njaareem tudd Sëñ Afiya da nga xam histoire réew dëkk bi, ndax sa maam mi jaayoon ak mbokkam ak Serigne Touba lépp ba naar yi di ko laaj naan ko ndax kii sab jaama mu ne ko noo gañoo ñoo dogoo gañoo ko sëñ Mor Anta Sali ba noppi di imam doon lam doon lépp doy na ngëneel, doy na taraanga, doy na ay jëf. noo ngi lay sant bu baax Mbakke Yaaram Fall, noo ngi leen di gërëm Serigne Cheikh, noo ngi sant sëñ Cheikhouna jërëjëf sëñ Mbakke, noo ngi leen di gërëm bu baax a baax. kon nu baal nu àq bu ko defee ñu jëm ci yeneen jataay ak fas yéene jàpp kóllëre gi bu baax sëñ Cheikh, te ngeen gën ñu cee doxal ay gëstu yu baax a baax a baax, am ci ay maalumaat yu gën a wóor yu gën a dëgër, te loolu leen ci am ngeen karmat ko te téye ko. gaa yi dañuy sàcc histoire de loolu daal laa lay xamal waaw. foo dem bëgg lu neex ñooña nga jël histoire maami jàmbur dóor leen jël bopp keneen, te ku ne fi ne la sëñ Tuubaa defal yàlla xam ne bu ñu ca yemee te wax ko doy la sëkk, ndax ca la njaboot ngay dund ba léegi te mënuñu ko jeexal, te loolu day gën a yaatal liggéeyu sëriñ bi rek. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.